jëlee nañ ci Abi Hurayra yal na ko yàlla suñu borom tabaraka wa taala gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis bi mu ne doomu aadama bu faatoo lépp may dagg ba mu des ñetti jëf yi bi ci njëkk mooy sarax boo xamante si ne nii da ko fee bàyyi woon ñaareel bi mooy xam-xam boo xamante si ne nii da ko fee bàyyi woon nit ñi di ci jariñu ñetteel bi mooy ak doom ju baax joo xamante si ne nii da koy ñaanal ñetti jëf yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu doomu aadama bi faatoo léppam dafay dagg ba mu des ñetti jëf yooyu kon xadis bi muslim moo ko solo kon xadis bi am na solo goo xamante si ne nii képp ku ko diglu war nga cee jàngateewaat bu baax a baax xoolaat bu baax a baax xadis bi kon li la ñëwoon pour leeral ko ci xadis bi rek asalaamaaleykum wa rahmatullah